Thierno Mar la tudd. yow yaay. ay imaamu dëkk bi. fii mooy Somaak Ngoye commune Ngoye la. arrondissement Ndoulo la commune Ngoye comme département Diourbel. lakk boo xam ne nii garaaw na lool macha allah ndax lakk moom bu ca jur bokkee dund bokk ca jiw bokk ca gerte goo xam ne da nga koo béyoon dafa boo ca dara bokk ca sa dund fa su dem bokk ca muy ñax muy ngooñ lépp a lakk te dafa yemul ci kenn yemul ci ñaar ndax bu ma yeboo ma ne la biir kër fi mu tàkkee noonu borom kër yi ci biir kër gi maanaam boo leen compté xam naa ku ñuy wax ñetti Ibrahima Faye a ngi ci koo xam ne nii ku ci ne borom kër la ak ku ñuy wax Ali Faye ak ku ñuy wax Ablaye Faye ba ci Samba Faye boo jógee ci Samba Faye nga ñëw ba ci kër Wula Faye nii mooy kër gii ngeen di gis nii ak beneen kër goo xam ne ni mu ngi ci ginnaaw jumaa ji nii ñu koy wax Gabi Fall kooku itam ngooñam lakk na kon jafe-jafe am na fi naqar am na fi mitit am na fi waaye nag dañuy xam ne lépp suñ borom xam naa fekke na ko lépp suñ borom lañ koy weeraat rek jege na fukki kër waaye li jege fii li nga xam ne nii mooy wër fii gis ngeen ko filmel ngeen ko yëf seen bopp yéen a gën a gisal seen bopp am na lu ci dee ndax fos gis nga kamp gi ñuy gas nii fos lañ koy gasal war ko cee dugal te xam naa mën naa ñàkk a yem foofu ndax dañoo pareegul ba seet naka la ñaata sareet la. waaw sareet yi moom xam naa neexu taxay ma juróomi sareet. waaw est-ce que ëpp ko war naa ëpp juróomi sareet yoo xam ne nii lakk na ci biir kër gi waaw kon lu doy waar la métti bayoon daal lépp. waaw te liñ béyoon itam lépp a dem bu ngeen duggee ci biir kër bi di ngeen gis gerte gi